asalaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jaam Sen Sport 221 ni ñu ko dooree ak gone gi nga xam ne kat mën nañu jàpp ne doomu Sénégal la tey football fële ca Borussia Dortmund koy wax Filippo Mané moom nag gone la goo xam ne ñaar fukki at la am nekk ab défenseur central waaye mën a jouer comme latéral ñu gis ko nag muy football ak Borussia Dortmund démb rek ci mujj gone gu am xarañte la kay di xibaar baa ñuy xabal ne ket moom kii di Filippo Mané bile voilà mën na jouer pour Sénégal ndax origine am Sénégal la donte ne mu ngi juddoo foofu la di Italie waaye nag li nga xam ne mooy seconde nationalité am Sénégal la kon ñu gis ne kooku ñuy wax Filippo Mané bi voilà mën nañu ko considérer ci suñu njaboot te war a defi pexe it mu teew ndax gone gi nga xam ne am na xarañte ci ñaar fukki at wala fukki at ak juróom-ñeent muy jeu ak équipe première bu Borussia Dortmund kooku xam ngeen ne am na xarañte Dortmund équipe bu mag la mën nañu jàpp ne bu ñu xool histoire Allemagne maanaam seen championnat bi yëfa ëpp doole ci la bokk voilà yàgg dafiy jëloore moo xam Ligue des champions moo xam li nga xam ne mooy championnat gone gi nag di Filippo Mané dal di nekk ki nga xam ne kon am na chance de jouer ak équipe boobule démb rek moo ci mujj comme ni ma leen ko waxee bi ñu dooree saison bi ak léegi ñetti match yi nga xam ne Dortmund joué na ko yëpp bokk na ci voilà mu nekk ko am xarañte wax naa leen ko 20 ans la am voilà waaye nag ñu gis ne ci kaw loolu ab défenseur central la waaye itam mën na jouer comme latéral lu mooy loolu bii xam ngeen ne Chelsea Football Club doon na football ci li nga xam ne mooy English Premier League waaye nag ci match boobu la day Chelsea dafa daal di match nul digganteem ak Brentford xanaa xam ngeen na mu demee ci jongante googu nag ñu gis ne ñi di Chelsea fi mu ne ni ci ñeenti match yi nga xam ne football gum nañ ko juróom-ñetti poñ lañ ci am maanaam ñàkk gu ñu benn nag waaye 2 match yoo xam ne joué nañu ko gagné ko ak 2 match yoo xam ne dañ koo niil maanaam 2 victoires 2 match nul la ñu am jongante googu Cole Palmer nag mooy ki nga xam ne moo dugal bit bi nga xam ne voilà moo dal di delloo si Chelsea ndax kat ñi nga xam ne ñoo di waa Brentford dañu dugaloon 35e minute Palmer bi mu ñëwee ci second mi-temps bi dal di dugal 61e minute muy première bit boo xam ne dugal na ko ci li ñu tuddee open play maanaam tudd lu penalty yi voilà non penalty goal boo xam ne Palmer dugal na ko depuis 14 janvier loolu suñuy xool yàgg na lool xam naa juróom-ñetti weer moom war na ko mat ki nga xam ne mooy Cole Palmer dugalul ab bit ci li nga xam ne mooy open play boo xoolee bit yi nga xam ne doon na ko fi dugal yëpp ay penalty la depuis janvier ba léegi waaye bit boo xam ne dugal na ko te nekkul penalty démb lay soog a xew gannaaw bi mu jógee ci blessure dellu si waaye nag moom bi mu dugalee ñii di Chelsea dugalaat beneen mooy si Caicedo moo dugal bit bopp ci 85e minute bit bu rëy sax waaye ki nga xam ne moom la ñu Fabio Carvalho nga xamante ne ancien joueur Liverpool la moo dugal bit bi delloo si ñii di waa Brentford ci 94e minute muy 2 bi partout voilà kon moo ngi noonu 2 partout boobu la Chelsea jeexale li nga xam ne mooy jogante googu waaye am keneen koo xam ne ancien joueur Chelsea Football Club la muy Noni Madueke nekk foofu la ci Arsenal waxoon naa leen fi démb match bu rëy bi nga xam ne defoon na ko moom nag jamono bi ñu ngi xamal ne day bokk na ci joueur Arsenal yi nga xam ne ñoo gën a ràññeekoo ci début saison bi la rawatina match démb bi nga xam ne voilà journal bi daf ñëw di ñu xamal ne mooy joueur bi nga xam ne moo ëpp lu mu gagné ay duel voilà kon xam nga kooku moom jàpp nañ ne ku am xarañte la ci wàllum xeex ci rawatina match boo xamante ne dafa laaj physique kon duel yi nga xam ne xew na ci match bi moom mooy ki ëpp lu mu ci gagné ci ay duel mooy itam joueur bi ëpp lu mu créé ay occasion ci match boobu la waaye naka noonu it mooy joueur bi nga xam ne moo ëpp lu mu def ay cross maanaam ay centre yoo xam ne waroon nañ ko mën a dugal muy cross jaar dóor bal mu jaar ci buntu kang yi ngir attaquant yi mën ci jot pour dugal mooy ki nga xam ne moo ëpp lu mu ko def démb te mooy joueur bi ëpp lu mu def ay dribble dal di koy dégg nga matal voilà maanaam complete ay dribble mooy ki ëpp lu mu ko def kon kooku da ngay gis ne rek daanaka mooy homme du match dugal rek a ci manqué mais lépp loo laal daanaka da ngay gis ne moom mooy ki ci gën a ràññeeku moom kooku ñuy wax Madueke Hansi dafa dal di addu ci ki nga xam ne moom lañ wax Lamine Yamal bi nga xam ne kat dégg nga maam dafa am blessure ba tax match bi Barça war a jouer digganteem ak Valence bokku ci Hansi Flick nag mer dëgg la def am lu ko métti lool ndax dafa jàpp ne Lamine Yamal kat mel na ni waa Espaañ dañ ko bëgg a sacrifier ndax match yi Espaañ doon football maanaam dañ ko doon jox loolu ñuy tuddee painkiller maanaam daal jox ko garab yoo xam ne dafay tax maanaam métti yi muy yëg wàññeeku ngir mu mën a football ci match ba mooy loolu la ñu def ngir dégg nga maam jolo Lamine Yamal ci ñaari match yoo xamante ne yëpp Espaañ maanaam même bu ñu gañee sax du tax ñu génne ko ci saasi te leneen loo xam ne wax na ko mu garaaf mooy amul ci ñaari match yooyu maanaam entraînement boo xam ne def na ko ci diggante ñaari jongante yi kon moom dafa amoon li nga xam ne mooy ay métit wala gaañu-gaañu voilà ñu dal di ko jox painkiller football loo ko waaye nag mu wëy ak ay métitam ba tax sax mënul woon entraîner beneen match bi ñëwaat ñu dal di koy football loo waat mu nekk loo xam ne moom mu ngi koy méttitlu moom kooku di Hansi Flick bi tàggat Barcelone kon mu mel ni xëy na Luis de la Fuente moo bëgg a saraxe seen gone gi nga xam ne jàpp nañ ne jamono bi moo ci boot Barça wala bokk na ci ñi ko boot muy kooku di gone gi ñuy wax Lamine Yamal Hansi Flick nag wane ci loolu li nga xam ne mooy aw naqaram Chelsea Football Club nag bi mu fubalee ba pare ba nga xam ne matcham ba dafa niil digganteem ak Brentford ki nga xam ne nag daanaka xawoon nañ ko signé muy Xavi Simons dafa mel ni dafa leen doon kokkali moom nag xam ngeen daa mujjee signé ci seen rival bi ñuy wax Tottenham bi nga xam ne ñoo bokk dëkk foofu London moom Xavi Simons boobu bi match bi jeexee bi voilà dafa dal di def daal li nga xam ne mooy benn post di wax ne daal yëkkatil sa loxo bu dee sa xol féex na ci li nga xam ne mooy weekend bi maanaam bu fekkee daal am nga weekend bu neex yëkkatil sa loxo dal di dugal photom boobu comme ni ngeen ko gisee léegi nag ci kaw loolu ñu jàpp ne xëy na Chelsea lay kokkali ndax ñoom waa Tottenham dañuy jouer
gagné Chelsea joué match nul. léegi nag ci kaw loolu ñaari équipe ay rival lañu benn la ñaareel bi mooy moom mi nga xamante ni Chelsea Football Club doon nañu ko xaarloo lu yàgg mu nekk foofu la ca RB Leipzig dégg nga maam taxoon Bayern na bëgg ko mu lànk ne du fa dem yeneen club yu bari toppoon ko moom mu ne Chelsea lay xaar mu mel ni Chelsea dañ ko bëggoon lambuloo ba ci dernière minute ci la mujjee dem signé foofu la di Tottenham voilà xëy na loolu nag daf koy jàpp wala bokk daf koo mitti ba tax fi mu ne nii mu commencé li nga xam ne mooy guerre bi diggante ma ak ñi di waa Chelsea Football Club kookale ne leen daal bi match bi jeexee ndax ñoom waa Tottenham moom seen xol féex na ndax ñoom ñoo dugal gagné ci match bi nga xam ne joué nañ ko biig waaye bu dee Chelsea Football Club dafa match nul mu daal di def li nga xam ne mooy poste boobule ñu jàpp ne rek xëy na nekkul conséquence waaye daal loo xamante ne xëy na lu muy def la ngir kookale ñooy ñi di waa Chelsea Football Club gannaaw draw bi nga xam ne am nañ ko seen digganteeg Brentford